أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين من اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen diyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb ñu balu àq ñépp nag ci korite gi ñu génn waaye baal ñépp àq fas yéene dellusi nag incha allah ànd ak yéen ci sunu bindu Laxdari bi nga xam ne semaine bu nekk ñu ànd ci ak yéen mbokk yi tey mooy nekk suñu ñaar fukkeelu daje ak juróom waaye nekkit ñaar fukkeelu xët ak benn kon 25e leçon la ñuy wax waaye nekkit 21e page incha allah boroom Laxdari nekkoon ci wàllu laab waaw ba léegi ci loolu lay continuer tey mu dugg ci lu ñu tuddee al xayd mooy règle waaw xayd mooy règle xam ne jigéen ji ñaare weer wu nekk deret génne ci moom waaw deret génne ci moom ca benn ci paftanam yi nga xam ne dañuy placé wu ci buntu butitu njurukaayam su ko fa mën yu fekkul waaw mu explosé génn waaw génn googa di génn nag ñu tuddee ni jigéen ji dafa gis règle moo tax kon dañuy wax ne faslun li bunt la buy teqale wax ak morom ma maanaam kon soppi na waxin fil xayd ci règle ñu ne ngànt mu ne wan nisaa u jigéen mubtada atun am na juy door mooy koo xam ne mi ngi doog a gis règle kuy door wa mu'tadatun ak koo xam ne dafa baaxoo gis règle koo xam ne maanaam yàgg na koo gis koo xam ne yàgg na koo gis mooy mu'tada wa xaamilun ak aji ëmb kon jigéen ñi dañuy wuute ni ñu wuutee nii ki nga xam ne mi ngi doog a gis règle ak ki nga xam ne yàgg na koo gis ak ki nga xam ne dafa ëmb bu règle ñëwee ci ñoom du yam waaw du yam mu ne nag wa aktharul xayd li gën a bari ci règle li ci gën a bari lil mubtada ati ñeel koy door waaw ki nga xam ne moom ba mu juddoo ak tey yàlla dogal na règle mi ngi doog a ñëw gane si ko tey waaw ki nga xam ne règle da koy doog a gane si mooy mubtada nga xam ne mi ngi door kooku 15 yawman fukki fan laak juróom waaw li gën a bari nag la wax maanaam jigéen ji nga xam ne dafa xëy rek c'est la première fois liñ naan règle dikkal ko nekk ci moom rek te arrêté kenn du ni dafa feebar déedéet fii ak amul lu mat fukki fan ak juróom waaye fukki fan ak juróom nag du ko ëpp waaye mën naa dem ci moom mbokk yi nag fukki fan ak juróom waaw yanu na maanaa ndax koo xam ne bi nga juddoo ba léegi deret a ngi ci yow ju war a génn te génnul waaw su demee ba commencé génn yoon gu njëkk gi waaye mën naa yàgg waaw mën naa am fukki fan ak juróom loolu du feebar du dara waaw mu noonu moo tax kon wa aktharul xayd li gën a bari ci règle lil mubtadaati ñeel kuy door 15 yawman fukki fan la ak juróom walil mu'tadati bu dee ku ko baaxoo gis koo xam ne moom yàlla dogal na règle yàgg naa génn ci moom de li ci ëpp aadatuha aadam lay topp aada ji mooy lan ci ñetti fan la daan gis règle muy arrêté ñetti fan la daan gis règle muy arrêté bu ñëwee ci moom ñaare ñett fan yooyu du ko romb koo xam ne par juróomi fan la ko daan gisit muy arrêté ci moom ñaare bu ñëwee ci moom juróomi fan yooyu du ko romb moo tax ma ne lil mu'tadati ñeel na kook dafa baaxoo gis règle mooy ku ko yàgg a gis
aadatuha aadaam mooy aadaam lay topp. léegi nag bu fekkente ni dafa ñëw maanaam kii dafa daan gis mbaax lu mat ñeenti fan du ko ëpp, benn bés benn weer mu ñëw rek romb ñeenti fan ya, loolu mooy fa in tamada biha, fa in tamada ndem dafa continuer dafa wéy biha ci moom addam mu deret ja, tey dafa ñeenti fan ya yëmu ca, dafa ñëw rek waaw continuer, bu boobaa zaadat dolli na maanaam dolleeku na moom deret ja thalathata ayaamin ñetti fan maanaam règle bu ñëwee romb baax ba mën na koo rombee lu mat du ko romb rek ñu ne di kii dafa feebar, déedéet li mu bëgg a wax mooy mën na koo rombe ñetti fan te lépp ci règle ba lay bokk. waaw mën na koo rombe ñetti fan nag mu ne maalam tujaawis feeg narta jéggi 15 yawman fukki fan ak juróom, bu naree jéggi fukki fan ak juróom nag kon du ko rombe lu ëpp ñetti fan, lu mat ñetti fan bokk. misaal mi mooy ki nga xam ne jox naa leen misaal ci ni ki nga xam ne réglam mi ngi doon dagg ci bi mu amee juróomi fan, bu ñëwee mën na benn bés romb juróomi fan ya, mën naa dem ba ca juróom-ñetti fan ya, mën na caa dolli maanaam yeneen ñetti fan. waaye ki nga xam ne xam naa lu raar la nag, ki nga xam ne aadaam dafa nekkoon fukki fan ak ñeent masal, moom daal fu mu gisee règle feebar lay doon, ndax règle du romb fukki fan ak juróom ci kii waaw ci kii ñu nekk, muy koo xamante ni dafay doog a gis règle wala ku ko baaxoo gis, du romb ci moom fukki fan ak juróom. kon bu ñëwee tey règle am romb aada ja te aada ja doon fukki fan ak ñeent, benn fan rek la ko mën a rombe muy fukki fan ak juróom, leneen lu ca topp feebar lañ koy jàppe. waaye bu gënee yées loolu, masalan ci aadaam doon nekk fukki fan ak ñettit, bu ñëwee benn bis romb ko, mën na koo rombe ñaari fan, waaye ba tey du ko ëpp, du ko rombe ñetti fan mukk, ndax du jéggi fukki fan ak juróom. waaw moo tax muy wax ne su fekkente ni deret ji dafa continuer ca aji gis ja, muy fa in tamada ndem dafa continuer biha ci moom ndaw si addammu deret ja, saada dolli na thalathata ayaamin ñetti fan mu ni maalam tujaawis feeg nëmmuda jéggi, feeg nërta jéggi 15 yawman fukki fan ak juróom. kon lijjanti na ki doog a gis règle fu muy toll ci moom, lijjanti naat ki ko yàgg a gis fan lay toll ci moom, waaw nan lay toll arrêté ci li ëpp. léegi nag mu ni walil xaamili maanaam règle boo xam ne dafa ñeel aji ëmb. waaye nag dañuy wax ne ku ëmb di gis règle, waaye ci sharia daal bu gisee règle lii muy wax mooy àtteem ki ëmb, te it mi ngi am nag ni dana ëmb dem ba ci biir mu gis règle am. ok am na ñuy wax ne dana yokk diir bi nga xam ne waroon na ci am doom ak yu mel noonu, waaye lu ci mën a xew ki ëmb daal mën naa gis règle. en général nag ku ëmb doo gis règle. ok waaye nag ki ëmb bu gisee règle lii mooy àtteem. ok règle la comme règle yëpp, maanaam walil xaamili règle boo xam ne dafa ñeel aji ëmb, ku ëmb bu gisee règle, waaye nag ñaare du ko gis mukk ci njëlbeenu ëmb bi, ba muy tudd na ëmb ba am lu man ñetti weer soog koo gis. wala walil xaamili maanaam règle ba nga xam ne ñeel na aji ëmb baada 3 ashhurin, gannaaw bu mu ëmbee ba am ñetti weer, comme weer wu ne la daan ñëw, tey bi mu nekkee jigéen wérul nag dafay ëmb ñaare ba am ñetti weer mu soog a ñëw. waaw baada 3 ashhurin, bu boobaa moom tam 15 yawman fukki fan ak juróom la. waaw moom mën naa nekk ci moom lu mat fukki fan ak juróom moom itam, waaye nag daf ci teg ni wa nahwaha ak lu ko niru. mag ñi ni lu ko niru mooy juróomi fan, ndax boo tuddee baatu waaw fukki fan ak juróom nga mujjee tudd, ñu ni lu niru fukki fan ak juróom la, ndax fukki fan ak juróom boo ko doon xaaj ay maanaam nga xaaj ko ñetti xaaj
moo gën a yomb nga xaaj ko ñaari xaaj te boo ko xaajee ñetti xaaj bu ne juróom la lay jox kon juróom yooya mooy la ko niru te bi nga koy tudd baatu juróom nga mujj a tudd lu niru fukki fan ak juróom mooy juróom kon ki ëmb ba am ñetti weer mën na gis baax lu mat ñaar fukki fan loolu rek mooy tënk bi waaw tënk bu gàtt bi mooy ki ëmb ba am ñetti weer mën na gis baax lu mat ñaar fukki fan ndax fukki fan ak juróom la wax ak lu ko niru mooy juróomi fan léegi nag bu jógee ci loolu mën na bañ a gaaw a gisaat règle mën naa dem ba am ko looloo di yoon la waaw looloo di yoon la waaw kay ko daan gis weer wu nekk lu mat juróomi fan nga tegale ñetti weer gisoo ko bu ñëwee mën naa am ci yow fukki fan ak juróom waay waaw moo tax mu ne wa ba'da sittati ashhurin bu dee gannaaw bu mu ëmbee ba am juróom benn weer nag ci la doog gis règle maanaam kii dafa ëmb toog juróom benn weer règle ñëwal ko règle boobu mën naa def ci moom ñaar fukki fan moo tax mu ne ashruna ñaar fukki fan mën na koo def ci moom wana waa ak lu niru ñaar fukk xam mbokk yi du niru ñaar fukk moom it lan la bi ngay tudd baatu ñaar fukk baatu fukk nga daaneele lu niru ñaar fukk nag dañ wax ne mooy fukk waaw te it ñaar fukk boo ko doon séddale nga xaaj ko ñaari xaaj moo gën a jekk xaaj bu nekk fukk la lay jox xaaj yi ñaari xaaj bu ne fukk la lay jox comme fukk la lay jox nag la ko niru kon fukk la kon muy beneen fukki fan loolu mooy fanweeri fan kon weer kon ki ëmb ba am juróom benn weer mën naa gis baax weer mën naa gis baax weer léegi nag mu ni fay neen xataa bu dagg-daggee adam mu deret ji bu daggee adam mu deret ji ci aji gis ji baax ak kum mën a doon ci ñuy gis baax deret ji dagg-daggee boobu la faqat dafay tàppe ayaamahu bisam ya xataa tukammila ba muy mat aadatu aadam waaw maanaam kii dafay def fu mu bu gisee baax altine bu talaataa mu arrêté àllarba mu ñëwaat alxamis mu arrêté ajjuma mu ñëwaat samedi mu arrêté bu boobaa fan ya muy compter maanaam bu daan gis le premier règle le 5 la aadam di jeex la règle am di jeex waaw ca ba nga xam ne dagg-daggeewul bi mu dagg-daggee nag bu gisee règle le premier boo moytu le 10 lay jeexal ndax dafay jéggi par benn bis waaw kay bu boobaa nag dañuy wax ne lépp mi ngi ci règle am ba mu des bis yooyu nga xam ne mi ngi dagg nag bu daggee li ko waroon lay defi dafay dem sangu ji julli ji mu def liñ ko tere woon lépp bi mu yoree règle bu ko defee bu ñëwaatee mu bàyyiwaat yooyu waaye daal pour wax ni règle am pour mu compter ko mu mën a normal bu ba xamee fan ya muy teg mu teg ko noonu la koy compter waaye du jël bis ya nga xam ne ma nga cay làpp di ko compter waale ci ay fani règle am mbokk yi kon xam naa foofu la bind bi yamandi incha allah ñi ngi ñëwaat ci jaaraat ci niñ ko yàgg a defee ngir mu gën ci indi ak leer ci ñenn ñi yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh